nit ki avant muy aj am na mbir yoo xamante ni mooy dafa war a leer mooy sa bopp avant ngay départ. bul dem di aj fekk ci flou ngay demee xamuloo yow lu xew xamuloo looy def xamuloo yow ban façon aj ngay def yow daal yaa ngi topp ci ginnaaw rek déedéet na nga renseigné yow miy bëgg aj ndax aj dafa cher fay nga sa xaalis ay millions nga war a dem aj te aj bi aljanna nga ciy wut aj bu yàlla nga ciy wut aj bu yàlla nangu fay bi aljanna la hajjun mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. kon yow mi di aj na nga renseigné wu mooy ci sa agence wala boog say guide wala boog say accompagnateur na am benn communication ci diggante ndax des fois problème yu bari mooy lan da ngay gis communication du am des fois ñu créé benn groupe moo xam ci WhatsApp war a communiquer mais duñ ko def des fois responsable duñ leen gis wala xamuñu leen déedéet affaire bi nañu xamante yow nga xam kan mooy sa responsable ban agence la ñan ñooy responsable yi ñoo xam ne ñoom ngay àndal ba màkk ñoo xam ne ñoom ñoo lay accompagner ba màkk xam leen nga fexe am seeni coordonnées fii waaye sur place tamit foofu na nga am seeni coordonnées seen numéro téléphone ndax bu fa dara xewee nga mën leen contacter na am responsable yi nga xam leen xàmmee leen donc lii c'est important yow mii di dem aj nga xam ko waaye tamit nga laaj leen yow ban façon aj ngeen di def ban façon aj ndax aj yi ñett la mu ngoog ifraat benn ci façon yi la waaw xiraan beneen ci façon bi la mooy deuxième tamattu léegi ban ngeen di def ci ndax dafa wuute bu fekkente ne tamattu ngay def mooy koo xamante ne soo ñëwee ba ci miiqaat bi ba macha allah solo nga def li nga war a def bu ñëw ci miiqaat ba am sa yéene ba ne labbayk allahumma labbayk labbayk allahumma umratan mutamattian ila hajj donc loolu ngay wax wala yeneen version yu ñëw nga daal di wax li yow mooy tamattu mooy koo xam ne bu ñëwee alhamdulilah sol na yërem ci góor ki par exemple ihram ak yooyu ñëw def tawaaf après pare julli ñaar rakka après dem def safal marwa après wàññi kawaram wala wat ko ba mu sëkk ba mu jeex wala boog wàññi ko xaar summeeku mooy li nga soloon yëre kii umra bi noonu nga summi ko gis nga solaat sa yére normal waaw solaat sa yére normal nga reprendre sa vie alhamdulillah ba 8e jour hajj nga solaat yére boobu daal di waxaat nag labbayk allahumma hajjan donc lii moom mooy tamattu bu fekkente nag ifraat ngay def donc mufrid nga wala boo qiraan muqrin nga waa yii day wuute noo koy defee ndax yii su dee ñaar yee la mooy ifraat ak qiraan boobaa soo ñëwee bu dee ifraat moom xaj kese ngay def aj kese ngay def doo def umra soo ñëwee ba def tawaaf julli ñaar rakka bu la neexee safal maro doo ko def da ngay xaar ba plus tard nga koy defi donc dinañ leen ko expliquer boobu c'est la même chose mooy ñaar ñee mooy mufrid bi ak ki nga xamante ni moom mooy qaarin bi wuuteeg tamattu kon ci gàttal daal mooy avant ngeen di dem agence yi nañu leeral nit ñi wax leen ñoom ban façon aj la ñuy def expliquer leen nuñ koy defee nga xam ne nit ñi dinañ dem dans une clairvoyance dinañ dem dans une sérénité dinañ dem fekk ànd ak dal expliquer leen jox leen aussi le temps nécessaire sur le faut aussi am rendez-vous def ay dessin expliquer leen def sorte de kaaba ñu wër na la ñuy defee loolu lépp na ko jar ndax lan mooy que ni xaalis bu bari la mais bu dul loolu sax lii jaamu yàlla la responsable yi ba ñu jël mbir mi rek mu nekk business nekk commerce ni kese yàlla du fa subhanallah na ngeen jox importance mooy nit ñi ndax ñii lii c'est un hajj subhanallah de toute une vie pour le paradis kon na ngeen wax nit ñi li ñu war a def ñu leer ngeen expliquer leen ba pare ubbeeku seen kanam nekk ñu accueillant bu ñu amee lu ñuy laaj nañ leen ko laaj ubbil leen ngeen leeral mbir yi mu leer nañ wax leen ban aj la ñuy def conseil leen muñ conseil leen ñu préparer psychologiquement moralement spirituellement yow mii di aj tamit laaj leen yéen ban façon aj la ñuy def boobaa ngeen renseigné wu ci ñoom wala ci ñeneen ñu jàngal leen ko avant ngeen di dem incha allah nañ ci bàyyi xel lii c'est important